aatu feeñ na jàpp naa ko fii. salaamaaleykum Sénégal ki ma doon seet a ngi nii gis naa ko fii laa ko luxatee ci cité Firdawsi fii ci Mbambilor jàpp naa ko mooy borom jàng mu neex ki ma doon wër. aatu ngi aatu mi ma doon wër booba tey aatu feeñ na jàpp naa ko fii. salaamaaleykum Sénégal ki ma doon seet a ngi nii gis naa ko fii laa ko luxatee ci cité Firdawsi fii ci Mbambilor jàpp naa ko mooy borom jàng mu neex ki ma doon wër rek def ci ñaari vidéo gis naa ko tey xale bi nag 2019 la ko jàngoon ñu xool nag ba xam na nga ko jàngeen mën na ko topp leen ma Sénégal gis naa booy bi lu xatil naa leen ko fii ci Mbambilor kaay leen rek yéen topp leen ma rek. jàng bi maa ko jàngoon Louga. Louga laa ko jàngoon 2019. 2019. am na bi ngay jàng am na ñu doon wax ci suuf ñu naan waaye kii yéeme na xale bi kii na nangam ak nangam ñooñu ñan la woon. ñooñu suñu waa classe la woon ak oustaz bi mu doon jàngaloo. damaa njëkk a jàng bi ba pare. jàng bi sax commencé ba fa la ma daxalu ala Yusuf. fii laa commencé woon ci qaala ma'adallah la commencé woon. macha allah ma jàngee ba foofu nag. oustaz bi daal foofu nag ni ma ko jàngee moom dafa neex. naa ko jàngaat. macha allah moo ko jàngaatee nag gars yi commencé vidéo yooyu noonu su waa classe ñu doon nekk loon ñu yuuxoo oustaz bi nag moo doon wax naan bëgg sëñ Tuubaa gi dafa mën a jàng képp ku gis vidéo bi maa ngi sàkk ci yow nga partagé ko ngir yàlla ak alquranu karim képp ku ko partagé bu yowmal xiyaamee yàlla boo réer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon na ko ñëpp partagé ngir yàlla ak alquran partagé vidéo bi du la wàññi dara te mën na laa jëriñ. vidéo bi mu ko jàngee fële Louga yónnee woon na ma ko boobu maa ngi Kër Massar waaye xam nga booba ni ngay mën a garder yi nii ci jamono bi yombul boobu sëñ Badri daal mooy wër daal mu ne ndongo bi daal da ko wërir xaw ma wax comme ni nga ko waxee ci vidéo may ma ne ko ci de sama Babacar mi la lii ma ngi ko jàngoon boo gën naa nekk xale macha allah léegi nag mu ne ma nga ne ma ne ko mu ne man daal li ma koy déglu yëpp mosuma xam ne Babacar la nii la ko jàngee woon 2019 léegi 2025 déglu ni mu ko jàngee subhanallah فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين